salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan yàlla mi dara teewut mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanul karim ñuy ñëw tey ci waxtaan wu am solo woo xam ne jàpp nañ ne dina leen amal njariñ lenn li du suñu xalaat boo xam ne xëy na dañu koy séddoo ak yéen leneen ni nag sukkandiku ci laaj boo xam ne xëy na mel na ni nit laajoon na ma ko ndax lu jëm ci réew mi ni muy doxee li ci ëpp bu dee ci vidéo yu gàtt yi duñ ci faral di laalaale lu bari waaye nag fi jamono tollu ñàkkut wax yenn ni wàññiwul dara bu dee xalaat bi moom li ñuy njëkk a wax mooy am réew moom dañuy wax ne ñaar dong nga koy yor te loolu ku ko dégg xëy na di nga ko mën a nangu mooy boroom xel mu set ak boroom xol bu yaatu boroom xel mu set mi moo koy permettre mu xam naka lay jëfandikoo luwaay yi xel mu set mi moo koy permettre mu xam ressources yi jot a am naka la koy jëfandikoo waaye xel mu set it mooy tax mu xam ne doole ji mu am lu mu bari bu fi defoon téeméeri at du ko tee wàcc waaye xel mu set it mooy tax mu xam ne pouvoir bu mu mënti am bu gestoo ci ay weer ci ginnaawam wala at ci ginnaawam dina gis ku ko ëppal woon pouvoir te teewut joxe na nguur ga keneen loolu xel mu set moo koy may waaye xol bu yaatu bi moo koy permettre mu am yërmande bu baax ci aw askanam xam ne ñi nga xam ne nangu nañoo wommat seen bopp takk seen bopp buum ci baat suñ ko mënee waxee noonu jox la ne la suñu alal xoolal noo ko doxale maanaam suñu dund daal di gàttal lépp xoolal noo ko doxale loolu ko am xol bu yaatu am dëgg-dëgg dignité ngor googu bu la ko aw nit dénkee xol bu rafet bu yaatu mooy tax nga mën leen a delloo ngor googu ak gore googu kon loolu ñaar yooyu rek su ko njiitam réew sàmmee dina ko permettre mu xam naka lay doxee askanam bu baax beneen bi ci topp waaye loolu xëy na conseil la boo xam ne dama koy jox rek ki nga xam ne mooy nekk njiitu réew mi loolu dafa laal aspect mystique tuuti xëy na dinaa ci ñëw beneen bi ci toppit mooy war na noo teey bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu jiite parce que nguur yu bari li leen sonal mooy def ay njuumte ci ñi ñu jàkkaar lool mooy jàpp ne ñoom ñoo yor police ñoom ñoo yor armée ñoo yor gendarmerie ñoo yor nangam ba tax ñu leen neex ñu di ko doxale waaye force boobu ñu ko doon jëfandikoo ñi ci ëpp seeni mujj mel na ni taxut mu rafet mën nga ci jël exemple yu baree bari te loolu nag yàlla dogal ñu fay egg ci barke alxuraanul karim parce que boo demee ci réew mën naa am sax tax da nga am information yu tax nga def yenn yi mais am na ci ñenn ci population bi ñoo xam ne duñu ko am loolu li ma ci bëgg a wax maa ngi seetlu tey donte nekkuma woon ci biir dëkk bi ma ñibbisee maa ngi seetlu ay image yu bari yu may gis ñuy wax naan dëkk boo xam ne 95% ñoo fi nekk ci ay musulman ñu empêché ab jullit ne ko doo julli ji àjjuma loolu am na ñoo xam ne suñu jotee duñu comprendre xëy na lan moo tax a jug mais ñoom nu leen neex la ñuy dégg message bi wala dañ koy dégg kuy xeex l'islam donc yooyu mën na tax combat bi jël beneen tournure boo xam ne mën na indi problème donc yu mel noonu war nañ ci bàyyi xel te njiit jéggale du ko tee doon njiit loolu njiit yi war nañ koo xam te njiitam rawatina njiitum réew war naa xàmmee bu baax ki ne ci wetam ndax intérêt ak ki ne ci wetam te maanaam bëgg ko ñaar yooyu bokkut am na koo xam ne dafa nekk sa wet ngir xaalis bi mu amee ci yow ndomba tànk bi mu amee ci yow privilège yi muy amee ci yow am na koo xam ne nag moom daf la bëgg ñaar ñooñu nag conseil yi ñu lay jox du bokk ki nga xam ne moom xëy na privilège yi nga am rek moom moo tax mu jege la
place bi nga am sax mën naa am daf ko soxla kooku su la jegee conseiller bu mu lay jox rek boo ko jëfandikoo musiba lay doon ci yow. moo tax yooyu njiitum réew mu nekk war na koy bàyyi xel parce que bu dee tey li xew ci réew mi li ñu déployé ci ay force de l'ordre yu demee noonu yaakaar naa bu fekkonte ne fexe woon nañ ba xëy na encadré ñiy manifester ñàkkut coono xam naa kon coono bii ñu jot a daj yëpp duñu ko daj te du tee dinañu am li nga xam ne moom lañ bëgg. waaye ñi nga xam ne xëy na dañu baadoole ci nguur ñu baal ma ci kàddu gi xëy na mën naa bañ a rafet wala dañu tàmm dund gu neex wala dañ lay wax naan booy tekki wuñ dara dañ lay fontoo yaay buur bi. loolu buuri àdduna yi nga xam ne sax dañ bari woon doole lool boo jëlee ku mel ni Firawna jàngi ngeen histoire am xëy na jay gu ko ñenn ñu doon jay Firawna ku nekk xam na ne xëy na ci doxalin léeg-léeg daan na dem ba mel ni ku bëgg a dellu ginnaaw waaye xëy na ay conseillers yu bon yoo xam ne seen intérêt rek wala sax seen ñàkk a yeew moom moo leen dugal ci fitna ji nga xam ne mujjee nañ fa te loolu lu mat a bàyyi xel la ci kilifa gu nekk. yooyu yu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. ñaareel bi nag boo xam ne conseil la xëy na bu may jox ki ñu jiite mooy su fekkonte ne bokk naa ci ñi nga xam ne dañ koy conseiller rawatina sax ci aspect mystique maanaam rawatina sax ci aspect mystique kon dama koy wax ne gouvernement bi ngay amaat ginnaaw bu wàccee ñii fi jot a nekk gouvernement bi nga xam ne moom lay amaat day bu ma ko doon conseillé ci wàllu mystique dama koy naan ñëpp nañ doon jigéen maanaam ñëpp nañ doon jigéen wa ilaa suñu doonul jigéen ñoom ñëpp ñi ci ëpp doon jigéen. loolu dana ko jariñ bu baax moom mi fi nekk njiital réew te muy lu leer du ñàkk sax mën naa am boroom xam-xam yu ko jege xëy na wax nañ ko. dina tamit dimbali réew mi ci jàmm loolu moom lu wér-wér la donc loolu lu mot a bàyyi xel la. ñaareel ba it mooy wala boog ci wàllu googu ñu yem ci foofu waaye daal loolu lu mot a bàyyi xel la lu mot a natt la. gouvernement bi muy amaat bu ñëpp dooni ci jigéen it ñi ci ëpp dooni jigéen loolu dana ko dimbali moom mi jiite ci réew mi ci ak mujjëm waaye dana dimbali réew mi ci jàmm. bi ci topp it mooy ñi fi nekk ci opposant am na ñoo xam ne bu yeboo mu dellu tey ci ñoom te bu mu naagu mukk seen diggante ak moom te loolu nag xëy na moom ko gën a xam bu demee ba jàpp ni néew nañ doole ba mu bëgg leen a fitnaal rek jamono jooja la musiba di tàmbale. yàlla nañ yàlla musal ci loolu ci barke alxuraanul karim. kon lu tuuti lool rek bëggoon nañ ko tënk mu nekk suñ xel ñu ne nañ ko wax ngir rek xëy na réew mi ñun ñëpp rek ñoo ci bokk ñu maase dal bu baax a baax bàyyi xel yenn yi te xam ne ñu ngi toog ci xalu sawara woo xam ne li ko wër yëpp mboob la ci ñi xam lan mooy ñax. loolu nag xam naa ñi jiite réew mi ñoo ñu ko gën a xam xëy na waaye du ñàkk léeg-léeg dara réer leen ci xëy na ci wàllu xam-xam. waaye yii ma wax daal am naa yéene yool tibb ko sama xolit bëgg ñu sàmm ko te yàlla rek tax buñ ko defee daal dinañu dimbali ñu mucc. ndax man moom xam naa du ñàkk bari naa ci morom ci ñiy dund tuuti ci wàllu xam-xam donte duñ ci faral di wax lu bari. réew mi ma nekk waxuma sax manifestation tey bi taxul ma di ko wax mais man saa yu ma yeewoo damay gën a tiit ci dëkk bi fu mu jëm yàlla xam na ko. saa yu ma yeewoo damay gën a tiit lool sax fi dëkk bi jëm. loolu nag yàlla buñ fa egg
mais yi ko mën a éviter ñàkkut mu ngi jóge ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi kon yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim ba élection yi jàll ak jàmm ci barke alxuraanu karim donte nag lu naqaree am lay doon su fekkee jëfewuñu yenn xëy na